dekk bi ngeen di gis moy Inde tay dama len fay wax quelque chose yo xamantene fofu rek lay xewé ci Inde des choses étranges yo xamantene Inde rek la am est ce que xam ngeen en Inde lal tank bu magi seug lal tank bu magi dafa nek signe de respect ak signe de salutation na ay région ci Inde ñom yaakaar nañ ne amna ay festival ñu organiser suñ doxé ci kaw xal day dindi sen péché yépp té fofu kat xali su juddo amna ben événement bu ñu organiser dañuy jëkëti xal bi ba ci kaw ñom dañuy nek ci ben kaw terrasse wala ci ben kaw étage sanni xalé bi wacc wad ci suuf ñu capté ko gëm nañ ne ko lool suñ ko défé xalé bi day am chance ci adunaam day attirer les choses positives dans sa vie ñom kat dañoo fonk animaux amna animaux yo xamné sax dañ leen di vénérer moy comme nak amna ben temple bo xamantene ni ay jenax kessé fa nek ba fess fa del duñ leen ray dañ leen di vénérer bala ñu organiser mariage ak xalé bu jigen dañuy wut ay détective privé yo xamantene ni dañuy top xalé bu jigen bi di enquête ci ñom pour won nek xalé bu jigen bi ku bax la pour ñukoy dogal tak fofu kat sen mariage yu ëpp dafa nek mariage yo xamantene ni ce sont des mariages arrangés cela veut dire que parents ñoy trouver ben consensus may leen sans cet avis yu ci ëpp en né ce sont des végétariens manam duñ lek yapp parce que ñom dañu fonk animaux tel sorte que duñ ko ray te duñ ko lek